Bamba TV ngir yee képp ku tëx na tëx ndax tax mu fëx dox ba nëx. Docteur Mamadou Diaw médecin chef district bu Diourbel yëkkati na kàddu wax ci jàngoro coronavirus fi mu tollu jamono ji moom daal gis na ni xel mi ngi dalandi bu baax ci Touba bu baax sax bu nu sukkandikoo ci ay kàddoom naka bisub samedi ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mars atum 2020 jàpp na ni juróom-benni fan ci ginnaaw ba léegi amuñu cas bu positif lu dul benn cas bi nga xamante ni kenn ko amoon jàngoro ji moom moo ko wàlloon waaye nag ñetti fan ci ginnaaw ba ci bisub samedi ba tey ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mars ñaari malade lañu wax ni ñoo tane ci barab bi ñu nekk ci Daaru Marnaan ba tey ba ci bisub samedi bi di ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mars ci barabu fajukaay bi nekk ci Touba Daaru Marnaan bi ñu yor jàngoroy coronavirus bi nekk fukk ak juróom-benn lañ fa nemmeeku ak benn bu ci wàllu ci mu doon fukk ak juróom-ñaar te boobu mi ngi jógee région de Fatick waaye nag jàpp na ni ñoom ñëpp daal seen yaram jamono ji am na tan bu baax. ci njëlbéen nga amoon nañ ci jàqare ndax ñu gisoon bés bu jot dañ doon am ay cas yu bari yàlla dogal na juróom benn fan yi amuñu benn cas boo xam ne feebar bi la te it kër yi nga xam ne beroon nañ leen ne leen bu ñuy génn kër yooyu yëpp am na ci benn ci kër yooyu boo xam ne sax ber bi ñu leen beroon dindi nañ ko ndax fukki fan ak ñeent la ñu leen waroon a ber fukki fan ak ñeent yi mat na te kenn ci ñoom amul feebar bi ba tax ñu dindi ber bi ñu leen beroon te ñetti kër yi ci des ñu ngi leen di suivre xam naa léegi seen fukki fan ak ñeent mat su matee ñu soog a dindi ber bi ñu leen ber fii ci Touba nag ñu ngi fi entré fukki malade ak juróom-ñaar te kenn ki mu ngi jóge Fatick ñu indi ko fi di ko fi faj kon may dalal xelu nit ñi ci ne malade yooyu seen tolluwaay dal na suñu xel ndax amul dara lu leen metti waaye dafa fekk bala ñu mën wax ni wér nañ foog ñu def analyse yi wane ne doomu jàngoro bi nekkatul seen yaram. bu dee nag ci wàllum njaboot yi nga xamante ni dal leen beroon mettre leen en quarantaine ñeent la woon waaye nag benn bi bàyyi na leen ñu doon dund dara jotu leen ñett njaboot ñoo ci des te léegi fukki fan ak ñeent yi mat bu matee te gisuñu ci ñoom jàngoro ñoom ñëpp dina leen bàyyi ñu dellu salon nekkoon kaddu yi médecin chef district régional bu Diourbel docteur Mamadou Dieng mi ngi ko yëkkati ci bi mu ñëwoon ànd ak gouverneur bu région de Diourbel ak yeneen kilifa yi nekk ci gox bi di Touba doon nemmeeku ci hôpital bu bees bi ñu fiy tabax buy faj jàngoro yi wàllee rawat na coronavirus hôpital bu ni mel nag dina am ñaar fukki lal ak ñeent liggéey bi weer lay doon jamono ji sax nag techniciens yi ñoo ngi ci lii nag doon gëneel bu ñu sukkandikoo ba tey ci moom ndax gis na ni évacuation yi daan am fan dootul amati dinañ toog fii faj leen ba nu weer gis na ni nag tamit hôpital bi du am benn jafe-jafe ci li ko wër ndax jël nañu seen ay matukaay ràcc dolli nag ni bokk na ci hôpital yi gën a moderne ci Afrique de l'Ouest ndax liggéey bu mucc ayib lañ koy partagé ko ndax ñu bari jot ci te bul fàttee abonné ndax ci seeni njariñ rekk lañuy dox